فجاءني بما بي فجانا باغ المميت والبقاء جانا فجاءني بما به فجانا باغ المميت والبقاء جانا فجاءني بما به فجانا باغ المميت asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo suivre seen bi nga xam ne moo di Sakku Ngërëm TV ak seen bi nga xam ne moo di Touba Mboul ñaan rek ngeen wéy di abonné tey like ak mboolem seen yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ak ñoom naaw loolu ñu fas yéene ànd ak yéen ci seetalum dëkk bi nga xam ne moo di Touba Mboul ngir waajal ngan gi nga xam ne Sëriñ Muntaxa baaxoo na ko ànd ak ñoom at mu ne ginnaaw bu ñu gàmmoo ba noppi ren nag ginnaaw bu ñu gàmmoo ba léegi ñoo ngi koy séentu waaye nag xam naa ak ñoom soreetul donte ci ñu jot a xamagun jàppagunu bis bi waaye xam naa waragul a sori moo tax noo ngi doon tàmbalee seetal dëkk bi ngir di waajal li nga xam ne moo di ngan gi kon ñu leen wax rek ngeen ànd ak ñun di abonné ci seen yi ak di bàyyi xel ngir ginnaaw bu ngan gi gënee jub si mboolem lu ci jar ngeen xam ko ak bu ngan gi accès lépp loo xam ne aajo war nañu àndu ak yéen ñu ngi leen di ñaan ngeen di ko xaar fii nga xam ne moo di Sakku Ngërëm TV wala fi nga xam ne moo di Touba Mboul jërë ngeen jëf وزيره الحكيم خاتتنا دعوته وقبل لي ألانا قلب الذي وسدني فلانا لو رضا بيا ورا فسانا وسانا لي عند الهدى مسانا هديتني ولم يزل رمانا وقلت لي تقديم والأمانة أعطيتني لسيما الأدرانا بشرت بالأودان والأقران ليا وهبت البشرى والجيران كفيتني قوم الهوى خسرانا ليا تسافر والجنانا تابوا لي بلا أنا جنانا سلام من في البر قد هدانا والبرية من بنبي هدانا يسترك اللهم يا من دانا كل به وبالنبي مزدانا نقيت من بخلق الأمانة وسيلاقي الوعد والدخانا يستر رميد لي من معنا بالمنتخى تبتلي زمانا جزاء ربي راد لي سلطانا مع الأمين والمنى أتانا أذكره ولم يزل ديانا شكر الذين سادوا نيانا نجيته وبالمنى فجانا وبنبي النصراني مسجانا الحمد لله الذي هدانا بثواب الأمين
هدانا محمد وهب لي قرآنا سوري إلهي عليه أنا نفسك قدري تبيانا وسادني اليقين والبيان أمانني وهب لي إسكانا وطيب الفؤاد والمكان له خطابي ومع النسيان كما كفاني من هوى طغيانا رسول الله قد هوانا منصور أمين أثار الحلوانا أنت الذي خلقت من هدانا بما من كتابه هدانا لرد من سلمني فلانا ولتفهمت منه يا مولانا مدامك سافي الجزلانا وللأمير خالد الخزلانا يا الله يا من لم يسر رحمانا هيا رحيم لأد أمانا نفيت من أخرجني مجانا بمهي من خلالك سجانا li gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir loola ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub